asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sant mbokk yi tey jii xam ngeen ne ñoo ngi fii nag ci kër Cheikh Adama Gueye feggoog kilifa yi nga xamante ne bii ñoo yore liggéey bi muy ndogal yi nga xamante ne moom la ñuy defee kër Serigne Cheikh Fall Gueye di ko indi fii kër Serigne Mouhamadul Moustapha kër Serigne Bassirou ñu jàkkaarloog sunu waajur moom mu am ci kàddu yoo xam dana ko leeral. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare kenn ku nekk ci tur ak santam di leen xam ne liggéey bi nag liggéey la boo xam ne Seexul Xadim moo ko joxoon Cheikh Adama Gueye ndigal mu koy liggéey di dox ba agsi fii tey ñu gën koy yokk gën cee am pas-pas ñu ko seq ñi nga xam ne ñooy jëwriñu kër gi di Serigne Cheikh Fall Gueye moom Serigne Magueye Jama ak Serigne Moussa Jama ak Serigne Cheikh Magueye seen doom moom Serigne Abdou Samad Gueye ak mboolem talibé yi kër gi di góor di jigéen di mag di ndaw yi nag li nga xamante ni bii maanaam mooy sabab si mooy ndigal loolu bàyyeekoo ci Serigne Touba tabbi ci nopp Serigne Magueye mu mag doomi Cheikh Adama Gueye mu koy def ba mu agsi ci ay doomam di ko def ba agsi ci ay sëtam kenn ci doomi Serigne Magueye Jama yi mu di jëwriñ ci di Serigne Cheikh Fall Gueye ak i doomam ak ñi nga xamante ni ñooy mbokk talibé yi loolu mooy sababu ndog yi waaw di ko indi fii nag ci kër Serigne Bassirou Mbacké buñ jógee fii ci kër gi it dañ koy lim ay bool yoo xam ne dañ koy jox njabootu Serigne Bassirou gi yi nga xamante ni bii maanaam moom sëñ Bassirou ñooy seen waajur loolu ñooñu lañ koy jox bàyyi it ci kër gi ndab lu mag li nga xamante ni mooy booli bi ci kër gu mag gi lay des di kër Serigne Bassirou lii daal mooy sababu ndog yi ñu fas ci yéene nag liggéey Serigne Touba fas ci yéene sàkku ngërëm di ci sàkku ndimbalul àdduna ak àllaaxira loolu rek mooy li nga xamante ni bii moom rek lañ ci bëgg yàlla nañu ci yàlla ay yonent bi Sëñ Tuubaa defal. waaw mbokk yi kon ñoo déggandoo kaddu yu am solo yooyu kon ñu ngi jàkkaarloog Baye Laat mooy mu am kaddu yoo xam dana ko leeral ci ndog yi nga xam moom lañu def fii ak njaareen ak bis bi nga xam moom lañu jub si nii ci kanam incha allah. kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi santaat di sof suñuy kaddu ci kaddu Serigne Mouhamadul Fadal mi nga xam ne mooy magi taalibe yi bokk ci kër gi di def liggéey bi ndog yi comme nii ñu ko baaxoo defee rek ni ñu ko baaxoo defee ni mu ko leeral rek ndigal la lu bàyyi ko ci Serigne Touba ñu sant gi ñëpp di ko maas di ko def di ko indi ci ëtt yi wuute ndax ñu ngi koy indi fii ci kër Serigne Mouhamadul Bassirou Mbacké soo demee ci njëriñ tamit ña nga fa di ko yóbbu ci kër Serigne Mouhamadul Bassirou Mbacké soo demee ci Darul Khoudoss ña nga fa di yóbbu ci kër Serigne Mouhamadul Moudou Moustapha ci ñoom Serigne Soda Gueye foofu lañ ko def boo demee kër Serigne Mortala tamit ma nga fay dem ci ndigal Serigne Cheikh Ada Gueye nga xam ne mbooleem ñi sant Gueye ñoom ñëpp dañuy maase togg ndog yi fukki fan ak juróom yi ñoom ñëpp dañu dajee njëriñ siyaare fa fukki fan ak juróom benn ñoom ñëpp ñu dajee kër Serigne Modou Gueye mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Adama Gueye ñu siyaare ko fukki fan ak juróom ñaar ñu dajee ci caatum Serigne Magueye Jama ak Serigne Moussa Jama ak Serigne Abdou Samad Gueye moom Serigne Cheikh Magueye moom Serigne Abdou Samad ñu dajee foofu ci kër ga def ko fukki fan ak juróom ñaar mu tëj siyaare bi kon daal ndog yi noonu rek la baaxoo asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi kon ñoo déggandoo kaddu yu am solo yooyu nga xamante ne bi tukkee na ci sunu kilifa yi nga xamante ne bi ñooy faral di indi ndogu fii ci kër Serigne Bassirou fii ci pencum Daaru Minaan mi lii mooy liñ leen jëlee la woon fii nag kon danañ àndaat ak yéen incha allah ci bis yi ñu jëm ci kanam indi leen lépp loo xam ne aju na ci wàllum ndogu yooyu jërë ngeen jëf